bismillahi rahmaani rahim ñu dem tey ci bind bi nga xam ne ci li ñuy nafaralante ci la bokk tey ba tey ñu dellu ci bindub siira ci téere bi nga xam ne ci lañ tàmbale woon rek muy kitaabu quratul absar dañ ciy jàngale siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci buntu ne woon nañ leen buntu yi moom bayaan la ko tudde bu ne bayaanu nangam xamal ne mi ngi dugg ci buntu mooy baabu nangam tey nag mi ngi jàng bayaan baabu fi mawlidihi bayaanu mawlidi nabiyi lmujtaba salla alayhi llahuma haba saba wa xamalat aminatu zuhriya tuuba laha bi akmali lbariya fi rajabil fardi bi daari wahbi walidiha wa qiila bal fi shaabi mu ne li muy jàngale mooy juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente boobu nga xam ne salla alayhi llahuma haba saba fi yàlla na ko yàlla dolli xéewal feeg ngelaw li ñuy wax saba di ngelaw lu neex saba dañuy wax ne ngelaw la loo xam ne biddiw yi ñuy wax banaatu naax foofu lay jógee maam ñoo koy upp day sedd lool am na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nu surtu bi saba wa uhlikat aadun bi dabur kon saba ngelaw lu am solo la mu ne fekk saba mi ngi upp rek yàlla dolli xéewal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xam ngeen ne Abdallah mooy baayam waaye Amina mooy yaayam Amina Zuhriya wa xamalat aminatu zuhriya tuuba laha bi akmalil barriya fi rajabil fardi bi daari wax bi walidiha wa qila bal fi shaabi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amina mooy yaayam soxna aminatu zuhriya ëmb na ko nag mooy xam ne kon abdullah moom la takkoon abdullah soxna mooy amina moom lañ ko may danañ wax kik ko may ak niñ ko mayee ba tax moom man ci am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ba tey xam ngeen ne ku yéemu la xam ngeen ne dañuy wax ne yaayam moom la am ci doom baayam it moom rek la am ci doom mooy kon bokkut ak yaayam ak baayam kenn mu ne Amina ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminata bi nga xam ne ci dañ koy askanale ci bani Zuhra bun Kilaab boo leen déggee aw xeet lañ bokk ci Quraysh ñu di nit ñu tedd xilful fudul boobu ngeen doon dégg bu yàgg tam amoon ci Quraysh tam amoon na ala kulli haal njëkk ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukki at aw lu yàgg la leen na ci xeeti Quraysh ñoo ko defoon xel booba xeet bi bokkoon nañ ci. ñoom mbokki soxna Aminatu mi bokkoon nañ ci xilful fudul googu mooy banu Zuhrata xilful fudul xam ngeen ko comme ni mu nekk ci téere yi dafa mel ne Quraysh ñoo lëkkaloo woon nag waxtaan ci ne Makka kenn dootu fi tooñ kenn duñ fi dimbalate ku tooñit loolu muy lu am solo ay ñu bare dajaloo woon ci loolu waxtaane ne daal dañuy def taxaalafu ci ne daal fudul danañ fexe ba delloowaat ko fa mu jóge woon maam dee su fi tooñ kenn du fi jàppale ku tooñit muy lu am solo xilful fudul googu dañ ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne laqad shahidtu fi daari Abdullah ibni Jadaan xilfan law du'itu bihi fi l-islaam la ajabtu kon lu am solo lu am istiwaade xilful fudul lu am solo la kon mu ne Aminatu Zuhriya ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminatu Zuhriya la askan la Zuhriya nee naa la banu Zuhrata ñu tedd lañu woon ñoo xam ne bokkoon na ci butuun yi teewe woon xilful fudul boobu nga xam ne amoon na xilful fudul lu am solo la loon goo xam ne am na solo lool baaxoon na lool dëkk yu mag yi yu bëree bëri wala mbooloo yeeg groupe yu mag yi di ko def am na solo lool mooy lëkkaloo ànd ci dëgg ba nga xam ne duñ tooñ duñ fat ku tooñ duñ jàppale ku tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne xam nga am gu mu am solo moo tax mu daan wax ne buñ ko woote woon ci lislaam dama wuy ji ba mu am jiitu woon lislaam nee naa la ñaar fukki at la woon njëkk ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa xamalat Aminatu Zuhriya Amina kon mi nga xam ne mooy ki nitu Zuhriya ëmb na yonent bi tuuba laha bi akmalil bariya ëmb na akmalil bariya nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aminatu mooy kan Aminatu bintu Wahab bun Abdu Manaaf bun Zuhrata bun Kilaab koo koy baayam Wahab di doomi Abdu Manaaf doomi Zuhra bun Kilaab Aminatu ku yaayam mooy Barra bintu Abdul Uzza bun Usmaan bun Abduddaar bun Qusay gis nga Cheikh Ahmadul Badawi naan wa ummil Mustafa is tuuza Barratu bintul Qarmi Abdul Uzza yonent bi dafa am solo ba léppam dañ ko war a xam yaayaati kooku mooy yaayam xam nga ne yàlla yaay mooy Barratu bintu Abdul Uzza yaayam mooy Ummu Habiba bintu Awf bintu Ubayd ibnu Adi ala kulli xaal di nit ñu tedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tedd ci façon bépp ci côté bépp moo tax kon xadis bu ñu solo ci moom nga xam daan wax ne ana ashrafu waladi aadama xasaban wa afdaluhum nasaban ci côté yaayam ak côté baayam loolu la du ma ne xadis la waaye loolu la borom xam-xam ne siyee di wax bokk moo gën ñëpp ci wàllug ndeyam gën ñëpp ci wàllug baayam gis nga Cheikh Ahmad Badawi bi muy bay tàgg di fàttali loolu
min muminina mutanakixina xaraja la min mutasafixina yunqalu min aslaabi taahirina li taahiratin min ladun abiyina wa kayfa la walmushrikuuna najasu wa min ada nabiyina muqaddasu min saajidin li saajidin taqalluba sallallahu alayhi allahuma habba saba yonent bi saa sallam moo gën a tedd ñëpp moo gën a set ci côté bi yëpp. aywa Aminatu moomu nag kon mooy ki nga xamante ni moo ambu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii rajabil fard kon day mel ne bi mu koy tàmbalee ambu weeru rajab la loolu nag day gën a dëggal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabiul awwal bii ñuy wax ci la judd ndax xam nga ambu bu tàmbalee rajab day mel ne boo demee ba ci rabiul awwal yaa ngi dugg ci juróom-ñeenteelu weeram rajab ci la ko tàmbalee ambu rajab nag li sekkare la bu ci am rajab lu am solo la weer la wu bokk ci ashurul xurum yi rajabul fard ndax xam nga ashurul xurum yi ñeent la rajab dafa beru ñetti ca yëpp ñoo sosoloo muy zu qaada zu xijja muharram dañoo sosoloo rajab beru moo tax ñu tudd ko rajabul fard weer wu tedd tedd la xam naa day mel ne kon liñ ci yàgg nañ ci tàmbali dara xam naa ne sax tax na ba lenn ci nit yi ñu baax ñi nit yàlla yi fonkoon nañ di tàmbali seen yenn tàmbali yi ci weeru rajab loolu xam naa rek lii bokk na ci li ko gën a dëgëral am na sax nit ku baax a baax ku wax ne sëñ Saaliw mi Cheikh Saaleh mi Cheikhul Xadim nettali wax na ko ku fonkoon tàmbali la ci rajab ci njëlbeenu rajab surtout wax na ko ne dëkk yi ëpp ci lislaam dëkk yu mag yi ci réew ci àdduna si yëpp ci sëñ Saaliw ku bari woon xam-xam la ku ràññikoon la daana ko wax ne ko ci bare bare ci seetloom ak ci jàngatam day mel na ci rajab lañ ko sanc xam naa jotoon na koo siteel sax tudd ko ci yenn dëkk yu mag yi dëkk lislaam yi rek nga xamante ne yu ci bari rek gis na ne ci rajab lañ ko ubbi kon waaye nag lii moom day na sëkk ci dalil ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab ëmbam mi ngi tàmbalee ci weeru rajab xam nga ne looloo tax kon mu juddu ci weeru rabiul awwal moo tax mu ne fii rajabil fardi bi daari wax bi waalidiha wa qila bil fil saxbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy ëmb Amina fu mu nekkoon ci kër baayam Aminatu bintu Wahb ci la nekkoon wa qila bal fi Sha'b am nañu ne déedéet li mu ko ëmb lépp nag Makka maanaam mi ngi woon Makka waaye ci Sha'b la nekkoon fi ñax Sha'b ba ne Sha'b ab béréb la bu ñu xam ci Makka ku fa dem tey da nga ko fa fekk Sha'b li bi tegtale ci cosaan mooy yoon wu nekk ci diggante ñaari dëkk waaye Sha'b gi nag Sha'b Abi Talib lañ koy wax béréb la bu ñu xam ci Makka soriwul lool côté Jamra yi loolu boo demee boo dem Musdalifa ak Jamra yi loolu côté boobu kon ki nga xam ne moo nan lañ ko ngorool nag Abdullah mi nga xam ne mooy bàyyi yonente bi kon moo ngoro moo sàkku takk soxna Amina ba mu demee bàyyi Amina ki nga xam ne mooy Wahb ca jamono jooju Wahb nekkoon sayyidu bani Zuhrata mooy kilifa ay bokkam yëpp moo ko may alal mashhur am na ñu ne jamono yooyu bàyyi Amina nekk fa woon waaye wala boog mayu ko ki ko may mooy bàyyam bu ndaw ku ñu daan wax Wahayb ba tey alaa kulli xaal benn rek waaye dañu Wahayb moom moo ko may Abdul Mutalib bàyyi Abdullah it moo ñëw ci moom ñaanal ko ne ko sama doom laa bëgg ñu mayal ma ko sa doom yi mbokk mi alaa kulli xaal ñu may ko alaa kulli xaal li ci am solo daal may nañ ko soxna Aminatu may nañ ko ndax nag Abdullah bàyyam ak ko may muy Wahb loolu lu ñu bari wax la wala ndax déedéet bàyyam bu ndaw jamono jooju bàyyam bu ndaw ci la soxna Amina nekkoon ci kilifteefam muy Wuhayb bun Abdul Manaf nga xam ne Abdul Mutalib ci kooku la dem ba tey ñaanal ko ba tey ala kulli xaal loolu lépp lu mën a nekk la kon noonu la demee loolu la sëñ bi bëgg a way ne wa hamalat Aminatu Zuhriya tuuba laha bi akmalil bariya fi rajabil fardi bi daari wahbi walidiha wa qiila bal fi Sha'bi ndax bi mu koy tàmbalee ëmb mi ngi woon ci kër baayam bu ndaw mi ngi ci kër baayam wala ndax mi ngi woon Sha'b ba tey beneen béréb la woon buñ daan wax Sha'b Abi Talib béréb la buñ xam ci Màkka ndax daal sëy si woon na kon wala ndax mi ngi woon ci kër ay waajuram alaa kulli haal lu ci mën a am rek moom lañ ko may ki ko may mooy baayam di Wahbin wala ñu ne baayam bu ndaw bi ñax Wuhayb mu ci mën a doon rek ku ci nekk xam nga ni mën na koo maye ndax su fa baayam nekkut baayam bu ndaw mooy toog place am kon Abdul Mutalib daal moo ko ñaanal doomam comme liñ baaxoo def nit day ñaanal wutal doom soxna ba mu demee ñu may ko ba mu demee am na ñu ne sax ñaari pas-pas sëy moo fa am Abdul Mutalib ba mu demee doomi Wahb kuñ daan wax Haalata bintu Wuhayb mooy baayam bu ndaw boobu dafa amoon doom ju jigéen ci ñuy wax Haalata bintu Wuhayb Abdul Mutalib da koy ñaanal boppam ñu fasal ko ñaanal Abdullah mii doomi mbokkam moom ñuy wax Amina ibnu Wahb nga xam ne kon day mel ni ñaar lañ jël ca xeet woowu bis boobu ñaar lañ ca takk kenn ki ñu may ko Abdullah muy Amina